mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma indil leen benn histoire xale bu jigéen boo xam ne nee na moom wax dëgg fa yàlla dafa nekk ci situation boo xam ne xel mi dafay daal di jiixi jaaxa ban choix la war a def ba tax na nag mu ne naa leen ko jottali yéen mbokku internet di bu ko defee ngeen jàppale ko ci choix ban la war a def ndax actuellement nii nag xel mi ci boppam moo nanguwul a toog ba pare daal di koy gindi pour mun koo defloo choix ba tax na daal nee na ginnaaw yàlla mu yaakaar leen ci yéen mbokku internet yi suivre émission nettali pour mu raconter leen histoire am ak jaar-jaaram ngeen jàppale ko ci choix. nee na moom yàlla dafa def papaam ak yaayam dañoo teel a divorcé. nee na nag ginnaaw ba nga xamee ne papaam ak yaayam sëy nañu ba yàlla may leen juróomi bant benn góor ak ñeenti jigéen nee na yaayam nag bokkoon ci famille boo xamante ne famille bu xaw a pauvre la. nee na bi nga xamee ne yaayam bokk na ci famille bu pauvre papaam ak yaayam amuñu lenn luñ ko jàppalee nee na yaayam dundoon lu tar ci li nga xamante ne moo di néegu sëyam boobu mais nee na avant yaayam doon dugg ci néegu sëy boobu benn tantaam lañ ko mayoon à Dakar. mais nee na yaay ji dafa daj foofu lu mburu di daj ci taal avant sax mu doon sëy ak kii di papaam mu sëy ak papaam aussi mu nekk sëy bu metti bu difficile ginnaaw ba ñu amee juróomi bant yooyu nee na yàlla dogalaat sëy boobu yàlla daal di koy weddi. nee na bi nga xamee ne papaam ak yaayam daal di nañuy tàggoo nee na ci noonu yaayam nag gën a tee sonn parce que ay waajuram dañ ko maye woon di bam nekkee xale ba pare ay waajuram nekk village seen loxo jotul seen ginnaaw. nee na mujj gi yaayam dem ci benn koñ à Dakar boo xam ne fa la benn tantaam nekkaat mu dem toog fa pour eggale fa li nga xamante ne comme divorcé na yor lu tolloo ko juróomi bant nee na mu dem ca kër googu toog. nee na nag affaire yi metti torop yaayam jaay na lu ne lépp loo xalaat rek jigéen dina ko jaayantu pour mën cee dundal njabootam nee na yaayam jaay na ko dund fa lu metti ginnaaw bi mu tàkkalikoo ak papaam. nee na moom nag jamono yooyu mi ngi nekk xale yaay ji di jaayaatu lu ne yaay ji dugg si mais condition de vie yi nga xamante ne moom la ñu nekkee woon kër tàntay yaayam boobu dafa difficile woon nee na ko nag yaay ji daal di ni ko léegi daal comme maa ngi fii nekk ci condition yu metti gis nga fii jaayaatu naa lu nekk dugg naa si xam naa dama lay jël ma yóbbul la sama mag bu jigéen bi mu daal di lay yor ndaxte affaire yi mi ngi gën a di critiquer. nee na ci noonu nag yaayam daal di koy jël moom yóbbu ko kër magam bu jigéen pour magam bu jigéen boobu na ko ci daal di dimbali parce que nag dafa yor juróomi bant war leen a dundal te it jaayaatu na ba bëgg a dee te yaay ji fi mu nekk foofu dafa xawoon a metti ci moom. ma ne ko cey nee na bi nga xamee ne yaay ji may na ko moom tamit benn tantaam bu nekk magu yaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay nee na moom it mu dem fa. nee na bi mu fa demee moom it mu daj fa loo xam ne mburu daj na ko ci taal comme niñ koy xamee rek léegi au Sénégal bokk ndey ak baay taxul nga daal di respecté ki nga xam ne sa doom bu sœur la wala dara. nee na mu sonn fa trop mais mu gérer rek comme yaayam fa la ko dëj. nee na mu dem a dem ba yàlla dimbali ko mu mën a liggéey jànk. nee na bi nga xamee ne dem na ba mën a liggéey jànk nee na mu daal di dem di liggéey jànk di wàcc doonte kër gi muy wàcc condition yu metti la fa nekkee mais mu daal di tenir. nee na mu dëkkee noonu ba yàlla def mu daal di am 17 ans. ne bi mu amee 17 ans benn doomu ndijaayam daal di koy gis doomu ndijaay bi ne da koo bëgg mais doomu ndijaay bi deuxième femme la ko bëggoon a def. nee na nag bi ko doomu ndijaay bi bëggee mu daal ne na dugg ci sëy bi moo gën ni mu nekkee ci kër tantam boobu di fa dund ay metit na dugg ci sëy bi comme kii sax mbokkam la. nee na nag yàlla def mu dugg ci sëy bi nga xamee ne dugg na ci sëy bi nee na doomu ndijaay bi toog ba mu yàgg ne ko léegi dama lay muur nga dem sëyi village nga fekk fa sama aawo. nee na moom tamit amu ci woon benn problème ndax lu mu bon nekk sa kër jëkkër moo gën nekkaan ay kër jàmbur. nee na mu daal di accepté daan ne jëkkër ji amul problème soo ma muuree dinaa dem village dem toog ak sa aawo toog sëyal la te yàlla tax. nee na nag bi nga xamee ne yàlla dogal na
jëkkër ji muur na ko mu sëyi nee na li ko gën a jaaxal ba jaaxal ko moom fi mu sëyi ay mbokkam lañu direct ndax nag doomu ndijaayam la sa c'est-à-dire que papay kooku ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay maanaam daal ci biir famille la sëyi mais nee na seen famille boobu dafa nekk famille boo xamante ne bu la yàlla nattoo nga pauvre ñoom duñ la wekk duñ la respecté ñoom daal amal ñu respecté la soo pauvre moom a sagaru moo sa fobeerekaay lañ lay daal di jàppee nee na nag malgré ci biir fameem ndax kër gi nga xam ne fa lay sëy képp ku mu gestu ñii bàjjen la leen di wax ñii tànt ndax ñëpp ay deretam lañu mais malgré loolu dañ koo maltraité ndax le fait que xam nañ ne yaayam loxoom jotul ginnaawam mi ngi Dakar di dund lu méttee métti nee na nag bépp wax bu ñaaw rek ñu yëkkati ko di ko teg ci deram boobu ci sëy boobu nga xam ne ci ay mbokkam la sëyi nee na tuddal nañ ko di ko tuddal ba tuddal ko na maamam doon sëyee ma ne ko ay waay ñii ñaaw nañu làmmiñ de di ko tuddal naan ko sa maam nii la doon sëyee fii la xari jaar yoo xamante ne ëpp na ci ay noppam mais tellement que ñàkk a respecté bi nga xamante ne ñàkk nañ koo respecté ndax nag ñoom famille boobu nee na noonu la ñu mel soit tu es riche ñu daal di lay jox bopp suñu xamee ne yow mii amaloo leen benn maanaam mënoo leen a fajal dara daal duñ la lijjanti xooluñu li nga xamante ne moo di lien du sang bi ngeen bokk noonu la ñu mel mais nee na malgré loolu chaque jour ñu tuddal ko la maamam doon dundee ca xiif ga naan ko sa maam bi mu fi nekkee jamono yi ba muy sëy nii la doon defee te nee na wax dëgg yàlla loolu dara gënu koo ñaaw di dugg ci ay détails yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla moom fekkewu ko yoonam nekku ci waruñu woon a sax mën a di ko dugal ci détail yooyu mais nee na malgré li ñu doon ay mbokkam wax yu ñaaw yooyu kese lañ koy topp di ko wax nee na loolu yëpp mu continuer rek sëy comme dugg na ci sëy bi tit amatul pexe comme dugg na ci jàppoon ne ay mbokkam lañu xëy na bu ñëwee même buñ ko defalul lu ne gàññi quand même dinañ ko téye may ko jàmm mais nag malheureusement noonu la ñu dëkkee ak moom nee na mu gérer ko daal di continuer sëyam daal ne yàlla baax na nee na nag bi nga xamee ne dëkkee na noonu ba benn moment di muñ métit yeeg wax yi ñaawi nee na benn jour jëkkër ji daal di koy woone ko léegi yow ak sama aawo bi dama bëgg yéen ñaar ñëpp ngeen ñëw ngeen fekk si ma Dakar nee na mu daal di d'accord ak jëkkër ji encore ndax moom wax dëgg fa yàlla comme dugg na ci sëy bi te yàlla tax lépp lu ko jëkkër ji sant rek da koy daal di def du si teg baat nee na ci la daal di jógee dem fekk jëkkër ji ca Dakar moom ak aaw bi ñu ànd nee na mu eggati Dakar jàpp ne foofu tamit dina xaw a tane comme génn na ca këru famille bu mag bi nga xamante ne chaque jour ñu tuddal ko la maamam doon dundee ca xiif ba xëy na fii moom kese ak wujjëm ak jëkkëram situation yi dina tane waaye mbokku internet di nee na ndekete yoo foofu mooy doon le pire nee na wujj bi ak jëkkër ji daal mel na ñu daal di def coalition ànd xeex ko di ko sonal ñoom tamit ñoom ñaar chaque jour rek ak wax yu sew yi nga xamante ne moom la ñu dëkkee ci noppam di ko wax nee na ci noonu mu nekk fa ci loolu aussi nekkaat fa xat bay bëgg a dee wujj beeg jëkkër ji sonal ko ba yàlla daal di dogal mu daal di jël ëmb nee na bi nga xamee ne jël na ëmb te it mu ngi xam ne fii bu fi toogee dina gën a nekk ci ay difficulté ndax benn ëmb na ñu bëgg tout le temps di ko mettital di ko wax ay wax yu metti mu ne donc na dem eggalee ji ëmbam bi ca yaayam jëloon na benn néeg à Dakar mu ne na dem foofu bu ko defee moog yaayam ñu bokk néeg bi mu nekk fa noppal yaramam ba yàlla daal di koy defal jàmm ma ne ko ca cey ñu naan kafe nee na bi mu demee bokk ak yaayam néeg à Dakar foofu tamit situation yi metti parce que yaayam mi ngi jaayantu li muy jaay amul njëriñ moom tamit mi ngi ëmb sonn mënul yenn liggéey yi nee na ñu bokk benn néeg mais nag néeg bu méttee metti ndax condition yi ñu waroon a am pour dundee ko yëpp amuñu ko mais nee na malgré loolu moom daal nit la koo xamante ne ku mën a tenir situation la nee na mu nekk ci gérer ko ba yàlla dogal avant muy am doom papaam ak yaayam daal di génn àddina ndax nee na papaam ak yaayam ñu ngi rawante fukki fan ak juróom kenn ki moo njëkk a génn àddina ñu teg ci fukki fan ak juróom nee na keneen ki tamit daal di génn àddina nee na nag mu nekk tiis bu méttee metti bu daal di dalaat ci kawam malgré loolu mu delloo yépp ci loxo yàlla te xam ne yàlla moom lu mu soxla ci jaam bi rek loolu xëy na dafa daal di gën ci moom nee na malgré loolu aussi mu dund lu méttee metti ak ëmbam bi nga xam ne moom la ëmboon mais ak dimbalu suñu borom yàlla dimbali ko mu eggale ëmbam bi ci jàmm ba yàlla daal di koy suturaal mu daal di am doom ci jàmm ak salaam
nee na bi nga xamee ne am na doom ci jàmm ak salaam xanaa xale bi nàmpagul sax 3 weer nekk liir bu tooy xepp nee na jëkkër ji xëy rek daa di koy woo téléphone ne ko yow daal bu ma sañoon sama diggante ak yow dafiy daa di yem ndax man ak yow suñu sëy mënatu la neex te mënatu la dem comme nag mënatu la dem dama lay daa di may baat nga noppalu ma noppalu. nee na ba pare daat ci technique ko kanta sama doom ji incha allah dinaa ko toppatoo waaye nee na mbokku internaute yi kàddu googu mu yëkkati sama doom dinaa ko toppatoo nee na boobu la jëkkër ji gëj a wax mu wax ba suñu jooni yàlla tey toppatoowul doom ji lijjantiwul doom ji nee na kuus bu gën a ndaw kuusu 100 francs jëkkër ji musu koo jëndal doom ji ginnaaw daal ba mu waxee loolu ci la ci daa di yem. nee na situation yi tar sa papa ak sa yaay rawante 15 jours malgré dañoo divorcé woon mu nekk lu metti ndax parent dafa sax ci xol nga am doom ku ne xam na ne am doom rek boo xalaatee jour wasin ba rek da lay stressé loo nga pare wasin ak ni mu mettee ñu tegal la ci fase la sans rien du tout nee na ba tey situation yi metti mais moom lépp rek yàlla may na ko nekk na nit koo xam ne nit ku am courage la ku mën a gérer situation la ba tax na mu gérer waat ko rek yàlla daal di koy dimbali. nee na nag bi nga xamee ne yàlla dimbali na ko ba mu nàmpal doomam ba doomam daa di dëgër nee na yàlla dimbali ko muy liggéey di ñafe bàyyiwul benn liggéey mais liggéey boo xamante ne ci anam bu set wecc la koy teg nee na di liggéey ba yàlla daa di koy dimbali mu mën a jël benn appartement bu mu dëkk moom ak doomam boobu. nee na it ci liggéey boobu mi ngi fayal doom ji li nga xamante ne moo di jàng doom ji commencé na di jàng mi ngi koy fayal chaque fin du mois mu daa di yëkkati li nga xamante ne moo di fayub doom ji mu fay fi nga xam ne fa la dëkk te it yàlla mi ngi ko ciy dimbali mi ngi ciy lekk di ci naan amatul daal benn jafe-jafe ci problème mu xaalis. mais nee na mbokku internaute di lu waral mu daal di ñëw émission nettali mooy moom ci boppam actuellement nii muy wax ak ñun dafa am benn jaaxle boo xam ne dafa jàppoon ne situation yi fa la yem mais nee na dafa amaat ci beneen situation bu mu dugg. ndax nee na actuellement nii muy wax ak ñun yàlla da koo natt mu am 2 copain nee na benn copain bi dafa ñëw ci moom commencé di génn ak moom ba pare di liggéey yàlla dimbali na ko mi ngi liggéey am xaalisam mais nee na copain bi aussi wax dëgg fa yàlla jàppale na ko ci lu ne ndax ci lu ne lu mu soxla rek copain bi da ko si daal di jàppale mais nee na copain bi le problème qui se cause mooy copain bi da koy fen maanaam fen bi mu ko fen mooy dani ko sama jabar day voyage di dem ak ñëw mais nee na ba mu demee ba ca biir dem na ba découvrir ne jabar ji musul dem sax embarcadère à Dakar Gorée kon ça veut dire que waa ji da doon meew. nee na bi nga xamee ne waa ji wax na ko loolu mu découvrir ay meew nee na mu tegaat ci waa ji da koy nëbbatu xamul biiru waa ji xamul biti waa ji xamul sax ay mbokki waa ji ndax à chaque fois bu bëggee wax waa ji na ko wax ay mbokkam nee na waa ji da koy nëbbatu daal di ko def ay tuur lëndëm. nee na nag beneen copain bi aussi ndax 2 copain la am nee na keneen ki moom xam na jabaram xam na waa këram nee na kooku aussi mi ngi liggéey di ko jàppale di ko defal lu ne mais nee na kooku moom wax dëgg fa yàlla bu dee dëgg rek a neex yàlla jullite na waxkatu dëgg la day wax dëgg te xam na jabaru waa ji xam na ay mbokkam te it nee na lépp lu ko waajooju wax rek dëgg la mais nee na nattu bi ko yàlla teg waa ji nga xam ne da koy fen nee na waajooju la bëgg parce que waajooju la gën a miin nee na malgré nag ñoom ñaar ñëpp kum ci toogal di nga jàpp ne moom kese lay génnal mais nee na waa ji nga xamante ne dafa mën a meew mbëggeelam ci waajooju la gën a dem. nee na kee nag nga xam ne ku jullite la waxkatu dëgg la nëbbu ko daraam xam na dem na sax ba won ko jabaram won ko ay mbokkam te it nee na waa ji lépp lu mu ko wax ci dundam dëgg la mais nee na mbëggeelam moo des ci waajooju. nee na nag nattu bi ko yàlla teg mooy ki nga xam ne paccal forox rek lay def day meew suba ba jant sow mu xëy tëddi nee na kooku daal la ko yàlla nattoo mu daal di koy bëgg. nee na nag malgré yàlla nattoo na ko mu daal di bëgg waajooju mais ba tey mënagul a def benn choix ndax mu leen di laaj mbokku internaute di entre ñaar ñi kan la ci war a choisir ndaxte nee na ñoom ñaar ñëpp actuellement nii dañoo pare daal di koy demander mariage mais tontoogu ci kenn parce que nag lu tax tontoogu ci kenn dafa xamul ku muy choisir. nee na bu dee côté mbëggeel moom waa ji meew la bëgg mais nag li waa ji mën a meew di ko wax ay wax yu dul dëgg di ko nëbb biiram ak biteem moo tax defagul choix bi. kee mbëggeelam dafa des ci moom mais kooku ci boppam waxkatu dëgg la lu mu ko wax dëgg la
xam na jabaram xam na ay léppam xam na seen waa kër mais malheureusement pour elle mbëggeelam dafa daal di des ci kooku. léegi nag mu leen di laaj bu doon yéen la kan ngeen ci choisir donte mbëggeelam moom yàlla nattu na ko borom meew yu fari kooku daal la daal di choisir mbokku internautes yi. léegi nag nee na beneen problème bi mooy ana nan lay toogee kenn ci ki nga xamante ne la choisir nan lay toogee keneen ki ne ko léegi dama bëgg suñu diggante yem fi ndax nag nee na ñoom ñaar ñëpp wax dëgg fa yàlla amal nañ ko njëriñ kenn ku ne yaa ngi def sa côté loo mën xanaa kay inconvénient bi ci am rek mooy kenn ki moom dafa mën a meew yoo xamante ne usine suukar yi nekk ci monde bi yëpp bis buñ ko suukaree dañuy daal di dem fayit loolu rek moo ci nekk problème bi. mu leen di laaj bu doon yéen la kan ngeen ci choisir. man nag soxna si c'était moi xaw ma lu la internaute yi di wax man waxkatu dëgg bi laay jël parce que nag c'est vrai bu la mbëggeel taxee dugg ci ab meewkat di nga ko réccu de surtout koo xam ne nag xamoo sax ay mbokkam baax na ci yow rek di la jàppale di la dimbali xamoo lu mu sekk ak jabaram benn mu ne la sama jabar day yéeg ci picc mi di ñëw te musul sax teg tànkam embarcadère Dakar Gorée kooku loo koy doyee. bëggeel nag moom dafa sew dafa doy waar mais daal ma bàyyi mbokku internet di ñu daal di lay jox seen xalaat waaye man si c'était moi Fatou damay choisir waxkatu dëgg bi parce que dëgg mooy njëkk dëgg muy mujj bien vrai que mbëggeel bi des na mais kooku ak jikkoom bu baax dina dem ba nga bëgg ko xanaa xamoo borom jikko ju baax moom dina fexe yow ba nga bëgg ko ndax jikko ju baax ak jikko ju rafet. ay ca mi ngi noonu yàlla nañ yàlla dolli sutura mbokku internet di ngeen jàppale ko ci conseil bu baax a baax ndax na ko soxla na ko waaye meewkat moom yàlla nañ ci yàlla musal. ay ca di leen jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuy suñu DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79